waaw Touba foo dem pour Touba di ko wut da nga fay jeexal say dërëm rek te foofu gis mu doonum yambar di toppandoo murid yi joxe addiya day jeexal rek wisi yi dal koy sisir ndax barke bi ci sëñ Touba mu ci moom waaw foofu gis muy toppandoo muy daanu daanu di joxe feneen day daan léegi wisi sisir foofu gis muy toppandoo muy daanu daanu di joxe feneen day daan léegi wisi sisir waaye daan rek day dégg da ngay jekk ba yàgg dégg fu ñu daan rek da ngay dégg fu ñu sisir rek ndax sëriñ bi dañu koo tàggatal ba nag mu yor baqaawu ak am ak wóolu ak loo jeexal loo joxe mu wuti solo na ba noppi nag te dafa amul wóolu na doo amul tiit doo yàqu koo xëy doo tiit te doo yàqu te doo jeexal nag lu la neex joxe waaye boo mun loolu boo rayee ñooñu bii say xëy sa kër benn day njekk ba yàgg rek ñuy wax ci déclaré ci solo ñu ngi jaay sa yëpp boo seet làmbal dëkk bi di nga ko fa gis de boo làmbee dëkk bi di nga ko fa gis amul am de sëriñ bi lu mu la wax xoolal sa bopp rek mu ne rabbi maliki xalili wal habib waxat maa an ya daaiya tabib rabbi sama borom maliki kii buur bi xalili kii sama xarit wal habib tey sama soppe waxat maa far na bu wér xanniye ci man xanniye walif ma daaiya tabib luy woote docteur nee na sëriñ bi na nga def mbaa yaa ngi tey du ma ko dégg mu ko man sëriñ bi wax li tax ñuy woo médecin yàlla faral na ma loolu bara ani wéral na ma teng te setal na ma wécc min kulli saybin ci bépp ayib ba marat ak lépp luy feebaru baatin laalu ma feebaru sayir laalu ma fa ñu fóote xol yonente bi la ñu fóote sama xol bi waaw waxaada wa mat na lii ñeel ma si ata ak wér fii kulli xarat ci bépp bëgg-bëgg ne bonne santé nag docteur yi mën nañu koo joxe xanaa ci yaram bi waaye bonne santé ci aajo yi nag maa koy joxe man si ata ak wér fii kulli xarat ci bépp bëgg-bëgg loolu bëgg ñu faj ko ba mu wér cëng teg ko ci sa loxo muy faju aajo bu àndul ak dara nee na fii rek laa mu ni baristu min huyubi nafsi bil tijaa illa lasi abwaabuhu lan turtajaa mu ni baristu set naa min huyubi nafsi ci sama ay bakkan aw ma ay bi bakkan bil tijaa ci wéeru illa lasi ci ka nga xam ni salimtu min allah daai turran ma altijaa li rabbi wa baabu laayi lam yakku murtajaa sëriñ bi ne ku yëggul yaa yëggul waaye buntu bi yàlla mës ta tëju te nee na ku dikk mu waxtaan yow jox la li nga bëgg ne kon man yegg naa ci pays bi laaj naa la ñu war a laaje laaj naa la ñu war a laaj jox nañ ma ko ni ñu war a joxe ñu ne ku bëgg dara da ngay dikk ñu dimbali huwa alkarimu al akramul mukarrimu waliya minhu la yarimul karam huwa alkarimu al akramul mukarrimu waliya minhu la yarimul karam nee na huwa moom yàlla alkarimu mooy aji baax al akramu mooy aji terle al mukarrimu mooy aji teral ku ko neex nee na wa min waliya min u laa yarimul karamu mu ni walaa yarimu du dog mukk al karamu tedd nga ya min u di tukkee ci moom lii jëm ci man sëñ bi yàlla mooy aji baax te mooy aji tedd te mooy aji teral ku ko neex yàlla mu baax moomu te teral ku ko neex te du jeexal nee na ke teraanga yi du denc jóge ci moom mukk di dikk ci man gi jël naa ci lépp moo tax ku ñëw ci man walaahu li yukrimu man yasuur sëriñ Tuubaa wax na ci laylatul xadar ni ku bari wax na ci laylatul xadar ni ku bari tànk Tuubaa ñu ràng la grâce yi dootul tekki xam ne saa boo dikk man xale dellu ca ku bari tànk Tuubaa ñu ràng la grâce yi dootul tekk walaahu li yukrimu man yasuur la walaahu yàlla yukrimu dina teral faw man ka nga yasuur dina bare siyaare li ñen ci laylatul xadar mu ni muhammadun wasilati wa junnati min kulli su'in wa afan wa jannati nee na ko waral dafa rëy di damaa am défense bu mag muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wasilati mooy sama wasila sëriñ Tuubaa ne yonente bi mooy sama sëriñ li ànd man adima saytan mursida fa saytuhu saytaanu ay su qasada sëriñ yonente yàlla Muhammad ak Muusa ak Ibrahima ak Nuhun ak Isa ulul asmi ci lañu bokk waaye attanuñu ko yàlla naa leen bu yàgg muhammadu nuhun wa ibrahimu kasaaka isa ruuhu wal kalim sëñ bi wax na ci mawaahibul xudus ni ñooñu ñooy ulul asmi mina rusul ñooñu juróom ñooy ponkali ñooñu ponkali yonent yi ñu dul ñoom ñooy surga sa nag téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni ñetti téeméeri fukk ak ñett la ci yàlla tànn délégué leen ñu di yonent ñuy yebal ci jamono ñetti téeméeri fukk ak ñett ñaar fukk ak juróom képp la ci yàlla tudd ci alxuraan seeni tiir leer nañ ñaar fukki ak juróom la ci yàlla tànn ñuy kilifa ya sëriñ bi nee na raam naa ba ñeent gi di samay surga ma sugg rek ci yonent ne murid bi loolu
Sëriñ Tuubaa yonent bi Sëriñ Tuubaa ne sëriñ bi nee na càll la gi gàtt na lool te nee na saan aw saan ba ca awante baree rot mën na ca am ni murid yi Sëriñ Tuubaa yonent bi yàlla jeex na tàkk ñeenti jéego rek la nga yegg àddina dafa gàtt waaye may ko diw mu may ko diw mu may ko diw wóorul wóorul te lim lay may muumu ko te lim lay may du ko moomul li ma lay may mu ni kon Muhammadun wasilati moo ko wax ci beneen téere demal ci sirul abajadiya dafa wax ni shahadani tuluu samsin fi nasar ila nujumi fi sa'i wal xamar shahadani dudduloo na ma dafa sidda haaki biir ga racine ga du mu haaki biir ñu da koo sidda di shahadani dudduloo na ma tuluu samsin fenku jant mu nakkiral ko néewul tuluu samsi wutalu ko liif ak laam dafa faxas liif ak laam ga moom def mu sànni ko foofee kon nag hunaaka samsun aaxar kon beneen jant nga foofa kon bokk la jant bii fenk nañ ko gis beneen jant la haqiqatul muhammadiya fii nuqtatil fardariya boo yëree Faatiha di nga tomb yooyu ngay gis dañu ci génne fukki tomb ak ñett tomb yooyu la fa nëbbu jant boobee di haqiqatul muhammadiya la ne feeñ na ci man Sëriñ Tuubaa foofa nag sañu ma faa jàll waaye daal sa jant boobee feeñ na man Sëriñ Tuubaa haqiqatul muhammadiya feeñu na ma moo tax mu ni sahad lii daduloo na ma tuluu samsin fenku jant fi nafar ca xool illa nujuumi ci samaay illa nujuumi ci biddiw yi ci samaay ci asamaa wal xamar ak weer ne man daal jant bi nee na ma bul xoole ci biddiw yi bul xool weer bi boo xoolee sayir si tawriya nag mooy wax joo xam ni sayir sa rafet na lool baatin ba ñaaw wa illa baatin ba rafet lool sayir sa ñaaw wala baatin ba rafet lool sayir sa rafet lool te baatin ba gën koo rafet Sëriñ Tuubaa nag sayir sa rafet lool te baatin ba gën koo rafet lay woye moom waaw moo tax mu ni wala daal yi ka du woy ne woykat yi woye way ngir bëgg luñu la may leen sëriñ bi defuma ko damaa woy ngir yonent bi rek ngir yàlla ne yàlla tay may ngir yonent bi moo tax du ma kenn du man mu ne kon nag jant bi saxaada nii dëdduloo na ma lu ma dëdduloo tuloo u samsin kon tuloo u mooy fay di samsin yi mu daafu ilayhi la moo tax mu xabat ko waaye nakkire la ko def fi nasar ci xool muy jaar juróor jooju illa nu jóomi ba tey jaar ak ma juróor la waaye mu nga jëm ca biti rek illaa lu ci jëm la wal xamar ak weer wi bi tan mu ni wal xamar ak weer nekk benn mu ne nu jóomu nag di téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent kon nag boo ko seetee ci biir tawriya bi li mu waxee ci bayaan bi kon samsu bi haqiqatu muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma dëddul biddiw yi nag ñaar fukki junni téeméer junni ñaar fukki junni ak ñeent muy judd la muy yonente alxamaru nag mooy xutbu samaan fi kulli samaan benn lay doon xutbu xawsu mais waxatuma xutbu xawsu dara waxatuma yonente yi dara maa ngi ëpp doole fuuf ci yàlla yonente bi rek laa amal ak kenn wax ji rek moo ko wax ci sirul abajadiya wax ju diis la bayit bu diis la boo ko doon bayit bu diis la boo ko doon jéem a firi bayit bu diis la bayit bu diis la baat nangu foofu boo xëy bu ko mujj yëpp xamal dañu daal di frank la waaye nag ñoo ko xamal nga tuubaale ña nga xam ña nga tuubaale ña nga woowee tuubaa kaanaw rek ña nga tuubaa rek mu ne kon wasilati muhammadun kon muhammad wasilati mooy sama wasila waay lànk naa du ma jox kenn loo xamante Sëriñ Tuubaa te sëriñ ben ko wax Cheikh Sidi ca Gànnaar ñu nekk ci benn baraat wa arada Cheikh Sidi an yantaxila ila makanin axar fatasaaxala sayfu anil irtihaali Cheikh Sidi dafa bëgg a nekk ci benn barab nekk fan Sëriñ Tuubaa gàtt yi for ba ñax mi jeex sàmmkat nag bu ñax jeexee day toxu feneen fu bari mbokk mu ni uridu lintixaala ila makanin axar damaa bëgg a toxu nag dem ci beneen barab fatasaaxala sayfu mu ni inna lii xidmatan fi haasihi il buqati damaa deseb liggéey fii ci barab bii ci pàkk bii Sëriñ Tuubaa wax loolu Cheikh Sidi moom dem fa kataba ba'du muridihi kenn ci taalibe Cheikh Sidi bind rek dafa aha ila sayx mu jiñ ko sëriñ bi mu kaa ya ayyuha sayx anta ahlamu minna fa al yanbaxi lil muridi an yuxaalifa amra sayxihi naar bi da koo bind ni ko yow sëriñ bi yow de yaa nu ëpp xam-xam waaye noo ngi lay laaj ndax dagan na ci taal bi wala jaadu na ci taal bi mu wuteeg ndigalu sëriñ sëriñ bi ni ka annahu yusiru fi zalika anna kawni te li muy dal ni Cheikh Sidi aw muridan lahu mu ne kon mel na ni junj ci leetaram boobu ci kayitam yooyu ci waxam jooju man dama di taalibe Cheikh Sidi wala ma di murida ne kon loolu la junj waaw sëriñ bi nag ni koy yaatiikat jawaab xariba nekk dir bu kat tontu na la dikki dal di koy bindal nag loolu ma waxan ci bopp ci tërjumaan ji ni ko man Cheikh Sidiya mu ne ko ak sayxu Sidiya
الشيخ سيدي باب يهلم أنه ليس بشيخ لي وأنا لست بتلميذ له ولا بمريد له وما ذلك بازدراء المصايف إنما ذلك إن الله تبارك وتعالى تولاني ورباني وحلمني ولا ألتفت إلى مخلوق بعدما وصلت إلى الخالق mu ni ko Cheikh Sidiya mi xam na ne du ma taalibe te moom xam na ne du sama sëriñ waxuma ko nag ngir xeeb sëriñ si wala ma xeeb ko moom waaye li ma ko wax ngir mbirum yàlla ci boppam moo ni nekk ci sama loxo yóbbu ma ci fii yëpp fu ñu bind nekkul man dong mu defar ma ba yàqu weer xamal ma ba réeré weer mu wàcc ma ci suuf dama yegg foofu jël boo xëy tamit dara ci yàlla Cheikh Sidiya daan na jox ko lu bari ci gàtt ne fa baanal amru nag bayaanal waa di mbir ma leer naññi keroog mu ne kon nag Muhammadun wasilati kon yonent mooy sama sëriñ la ngeen doxu fi mu ne nag wa junnati te mooy sama défense kat défense bi armée yor pour bañ bal ba ñëpp ci kaw ne lu jëm ci man wala mu jëm ci mur ji yonent bi naa kar ko ba mu daal min kulli shay'in ci lépp lu ñaaw mu ne wa asam ak lépp luy lore mu ne wa jannati te mooy sama àjjana yëpp te waaye yéen murid yi maay seen àjjana yéen man yonent bi sama àjjana te yonent yàlla àjjanaam dig bi gàtt na lool waaye loolu doy na seetal bayit bi rek sëriñ bi wenn bayit bi képp jar na jëm sëriñ bi wax wenn bayit bi képp jar na jëm sëriñ bi wax waaw yonent bi nee na law ra'aytum Muusaa wa amantum bii la dallaltum ana hasukum min al umam wa antum asfi ana asukum min al anbiya wa antum asfi min al umam dañu saaba yi moo bu ngeen gisam Muusaa nu ngeen di def ak a baax gars yi di dañ ne ah Muusaa da ko baax la mu ne ah bu ngeen ko gisam topp ko réer bu rëy de man maay seen cët ci yonent yi waaye yéen sama cët ci xeet Sëriñ Tuubaa ni loolu def naa ko murid ndax bu ñu giseen keneen ku man doon topp ko dañu réer bu rëy man maay seen sër maay seen cët nga mbaa jënd rek sëriñ bi yonent bi ne am naa ak sëru naa si sabaan man de maa gën a tal ginnaaw ci yonent maa ëpp ñu ma topp ñu ne ko kayfa takunu aksar naas sabaan wa anta aqluhum umman yow yaa gën a néew aw xeet ba noppi bëgg ni maa ëpp ñu ma topp te ana aksaru man amanu bii man maa ëpp ñu ma gëm man laa wax yonent bi li ko gëm ci xeetam yonent bi jiitu amuñu ko yonent bu ñu wax sool kifli tuddul sool kifli basar la tudd lu tax ñu tuddee ko sool kifli ka mu wuutu ba muy bëgg a dem dani ana kan mooy warlu sart yi may joxe ma donale ko yonent bi ndax dañu koy donante booba jamono sool kifli di gone jóg ni ko lan ngay tege mu ne ko de jaamu yàlla guddeeg bëccëg di àtte nit ñi ci yoon te doomee mu ne ko warlu naa mu ne ko demal toog gone te nag te mu woote ne ana koy warlu li may tege dama remplacé yonent bi man damay bëgg a dem mu ne ko looy tege mu ne ko kuy àtte nit ñi kuy jaamu yàlla guddeeg bëccëg te doo ko tooñ di àtte nit ñi te doomee loolu kif li ni ko attan naa ko maanaam basar mu ne ko demal toog yow gone te bëccëgum ñetteel ba mu wax loolu kenn tontuwul mu ne ko anta sol kif li yow de yaay borom war la de kon takkal la suukal amra togg naa la bi jox ko mu tax malaayika yi mas nañu koo seet ci moom sol kif li di ko nattu bàyyi ba nga xam ni atte na ba ngoon mu sonn lool jikk nag bëgg a tëdd nelaw tuuti ngir fanaanee jaamu yàlla ci guddi gi ñaari malaayika yi jikk fëgg bunt bi mu ni bërit ñu ne ko ñaar ñu xeex la ñëwal atte mi damaa xeex ak gi ñëwal atte mi mu ni bërit ñëw ca bunt ba yëpp buntu kër ba ñu ne ko naxee bàyyi waay mu dellu tëdd di ñu dikk ni koŋ bunt bi mu ni bërit ñool ñu ne ko nun ñaar ñu xeex la ñëwal atte mi mu dikk di bëgg wax ñu ne fërëteem ni ko naxee bàyyi mu dellu bëgg a tëdd ñu ne ko kunkum ñu fanaane loolu ba